araamal na it li ñuy wax nikaaxu shiraar. nikaaxu shiraar mooy ma am sama doom libaas am doomam doomi libaas rafet mu bëgg ko ni koy may ma sa doom moom it mu gis ni am naa doom ji rafet mënuma kon ñu weccee ay doom nga jël sama bopp ma jël sa bopp te ak can bañ cee am ñu joxante ko noonu rek nee na loolu mooy nikaaxu shiraar tere nañu man ngaa takk doomi libaas mu takk sa doom mais da koy takk ci kaw ak can ak déggu ak maye waaye du ngeen ko joxante nii rek waaw weccente loolu dina dem ba xam nga tubaab yi fu ñu dugg yàq ka ñu ngi fi indi ay même échange de couple mais xam nga ni loolu musiba la ndigam sa ñaari doom la leen terante rek rawatina sa jabari jàmbur ngeen di weccee jabar échange de couple xale yi ñu moytu loolu tos parce que dinañ koy gis trop fu ñu dugg yàq dañoon tubaab yi ne itam tere nañu nikaaxul mutaa nikaaxul mutaa moo di nga takk pour un instant déterminé un temps déterminé léegi dem nga France bugguloo fa toog ci mooy nga takk tubaab boo xam ni yow def na tëralante ngeen ni takk gi dañu koy takk rek ngir daganalante suñu bopp waaye su may ñibbi fase la nee na kooku mooy nikaawul mutaa tere nañu amoon na nag islam amoon na ci sadrul islam bu ñu masaan dem di xare yi bërëb yu sori bàyyi soxna yi ci kër gi bu ñu fa demee yàgg fa lool gaa ñi daan nañu def nikaahul mutaa am ku ñu takk daganal seen bopp te ba ñu ñibbi ñu fase yonent bi daganaloon na ko waaye nag di jëm ci awaaxirul hijra awaaxirul islam mujj na ko tere kon léegi tere nañ loolu ci saasa dem na ba ci ki nga xam ni dafa désiré nit ki rek takk ko pour benn jamono satisfaire bëgg-bëggam désiram rek bu jeexee mu fase mais loolu mooy nikaaxul mutaa tere nañu nee na itam tere nañu ku armal mu takk jabar maanaam doo ko dégg ni ku dem màkk ba ñëw mais bu fekkee ni xis nga armal ba tàmbali say farata ca fa nga nekk ca màkk dootuloo takk sëy pour sa bopp doo ko takkal keneen tere nañu loolu tere nañu itam ki nga xam ni xaritam dafa fase jabar ñetti yoon mën a tukaa jël moom mu ni dana dem jël ko ndax bu ko jëlee léegi baax de sew ji am na mu jël xarit bi mën ko takkaat bu fekkee ni loolu la si jublu ca takk ka mais araam na tere nañu su ko defee tere nañu itam ku ñu may jëkkër ba pare ñu di ko mayewaat te tax ku ñu may googa ba noppi waaw maanaam kenn du maye ci biir ak may tere nañu itam sëy boo xam ni ak can amu ca comme ni ñu ko waxee woon ci njëlbeen tere nañu itam koo xam ni dafa nekk ci idda nga di ko doxaan ak di ko takk maanaam nga takk ko daal ku nekk ci idda nga takk ko aaye nañu mais kon ñu gis ni daal sëy ginnaaw bu ñu ci indee yi ñu ci araamal yëpp li ci des nag mooy góorgóorlu ci ni nga xam ne noonu la ko Seydina Limaamu diglee te mu di mbir moo xam ni ittewoo gëmu ko ittewoo lu amoon démb la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni an nikaax sunnati wa sunnanul anbiya sëy sama sunna la sunna si yonente yi la nee na itam ñeenti yëfa ngi nii sunna si yonente yi la ñu ni ko yan ak yan mu ni alxayaau wa taasuru wa siwaaku wa nikaax nee na kersa ci sunna si yonente yi la bokk du ñu wax lu ñaaw mukk du ñu ko def du ñu ko fësal ngir am nañu kersa ci nit ña muy wax muy jëf du ñu ko nëbb itam ngir am nañu kersa seen digganteeg yàlla ci cër bi mu leen jox ñuy defati lu ñaaw wala ci ko wax nee na ak itam xet gu neex xet gu bon lu mat a moytu la seytaane rek ko bëgg mais xet gu neex bëgg nañ ko ñoom yonente yi ne bëgg nañu itam defar seen jëmmiñ ba mu set ci seen sunna la bokk mais waaye nag ak sëy sëy moom ci seen sunna la bokk ñoom ñëpp ni ko Seydina Limaamu defee sunna ci biir njabootam nee na nit mu ko nekkee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy démb muy tey noonu la ko nekkee ci yonent yi fi jaar yëpp mu ngi ci nettali demuk Suleymaan nga ca
ci jiyaaram jë ca Faris wetu Asie ñu di ko wax tey Iran mais yoonam woowu ba bu mu ñëwee ci tàngooru xare gi te ñu mayoon kaa may ba mu dajalee téeméeri jabar di téeméeri jabar yi biñ ko ko mayee mu ni ñoom téeméer yëpp danaa leen ittewoo tey guddi tey ñoom ñëpp kenn du def waaye la ma ciy mébét nag sax ci sama xol mooy kenn ku ci ne am doom joo xam ni jàmbaar lay doon mën a mottali jaar yi may jaar ci àddina moom loolu la si jublu woon téeméeri taaw yoo xam ni kenn ku ne dina ci jaar ba mu koy wax nag ak itte ju rëy fekk te naa jibi li ngi ci wetam yëg na ni kii itteem ju toll na foo xam ni fàtte na ci yàlla mu ni ko neel it wallahi mu ni ko neel insha allah mu ni ko danaa ko wax waaye yonent bi nee na dafa ko wax ndax itteem ji rek bo la aju ci moom mottali na ko parce que yàlla mayoon na ko kàttanam ñoom téeméer yëpp itte woon na leen ci guddi yi ñëpp kàttanam àggoon na foofu waaye nag loolu wàllam la waaye la doon wàllu yàlla te yonent bi ni fàtte na ko moom amu ca ndax mooy doom ji te wàllu yàlla wallahi yonent bi nee na waxu ko walam talit minhunna illa imraatun nisfa insaan wallahi nee na mébétam yëg amul kenn juru ca dara lu dul benn jigéen daal la ci jur te la mu indi genn wàll nit la kenn xamul noo koy def mais pour xamal la ni rek ñoom sëy seen sunna lañ ko def parce que dañu gis na mu ittee yàlla ak pay ya nga xam ni moom la ci yàlla def ak mbëg ma nga xam ni moom la am ci gis ñaari jaamam góor ak jigéen ya di sëy ci farata mais moo tax ñoom bu ñu amee farata rek dañ koy yàkkam waaye Seydina Jibril na mu ko yonent mbiri yonent lu doy waar la xam nga am na jamono fu sang bi génn ñu leen bu ngeen dee jëf wala bu ngeen dee wax leen insha allah def naa ni ñëpp xam nañu loolu am na jamono fu mu génn rek wax nu loolu mais fekk na ñoom day am yoo xam ni day wër ci ñoom am na yoo xam ni dafay ne ci ñoom foog ñu di leen ko wax loo fekk na xaj na lu yàlla na moon fekk naa am nañ ci gis-gis nawetu ren bi alhamdulilah sant nañ ci yàlla waaye depuis daaw mu ngi naan gaa ñi yor nawet bi gaa yi gouvernement bi ñu féetale wàlli àll beeg wàllu ndox mi ku ci ñëw rek da nga naan dama bëgg ndox dootu ñàkk te duñ ci boole insha allah waaye ba mu ko dee wax it ñu di ci bàyyi suñu xel ci ren ñëwee am na lu ñu gis moo tax ñoom yenn yi di seen coobare Souleymane noonu la ko waa ji waxe woon alayhi salaam Jibril ni ko waxal insha allah mu ni ko danaa ko wax waaye fekk na fatu ko sax ba di ko fàttaliku yonent bi ni lam talit minhunna illa imraatun nisfa insaan genn wàllu nit ku kenn xamul nuñ koy def rek la jur waaye li ci amoon xikma rek mooy ñu xam ni yonent yi noonu la ñu ko fonke ni ko yonent yi fonke itam noonu la ko gaa yu baax yépp yi nga xam ni ñoo ne woon ci lislaam noonu lañ ko fonk ndax Abdullah ibnu Abbas radiallahu anhu daana dajale njabootam di leen wax léegi màgg ngeen de ku ci sa xel nekk ci sëy na nga ma ko wax ma seet ku ma la may maa ngi leen di yëgal ni ku xis mooy ku mooy rek lii maan gën na ci sa xol bu leen ko def mukk Abdullah ibnu Abbas noonu la ko daan waxee njabootam moom ku ci majeur rek mu wala ni la bu sa xel newee ci sëy rek wax ma parce que ñoom dañu daan rey yonent bi ci sopp ko bu ñu ko sopp Ibnu Mas'ud moom itam daana wax ni sama dund même bu ma demoon ba xam ni fukki fan a ci def ma jóge fi te fekkul ma denc danaa fexe wuti ku ma takk ñu ni ko lu tax mu ni ruus na maa janoog yàlla maanaam faatu fekk ji yàlla te yóbbuwaale wu ma ak buum nga xam ni li bàyyi lay doon wax am na gaa yu baax yi xam ni àjjana kenn du fa dem te amuloo buum ñoom xamoon nañu ko waaye nag mënul woon a siiw ci ñëpp ci jamono boobu parce que ante nañu woon loolu am naa Ibnu Mas'ud noonu la daan def Muaaz ibnu Jabal itam radiallahu anhu ba nga xamee ni peste ba daanu na ci ñoom te njabootam ëppale woon ci moom ak njabootam yëpp peste bi dal ci seen kaw te ñaari jabaram ya faatu ba leen gaa yi robi jee ba noppi ba ñu dellusee fekk mu ngi tëddkat ci tawat dañu gaañaa bu leen ma bàyyi mukk de bu leen ma seetaan de ñu ne ka mu ni seet leen ku leen ma may tuuli ngeen sama ñaar ya waaye seet leen ku leen ma may de seet leen ku ngeen ma may ñu ni ko lu tax ndax booba ñu ngay xalaat ni
peste gi jàpp na ko te na mu yóbboo ñële mën na ko yóbbu mu ngi leen ragal naa fekk yàlla te yóbbaale wu ma foofu seet leen ku ngeen ma may rek leen ma seetaan mukk moom noonu la ko daan defee maanaam borom may yi nga xam ne sësoon nañu yonent bi yëpp xamoon nañu itte woon nañu ko noonu ni ko Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam di itte woo bu ko defee nag mu xiir ci ndaw ñi moom Seydina Limaamu alayhi salaam daaw nëgër ni daaw rek su ñu demee Caaroy góor gi Ibra Booy mu ngi lay wax ni ba mu mujjee gis Seydina Limaamu gisam bu mujj mu nuyeen toog moom ba noppi mu ne ko waaw mbaa denc nga xanaa jël soxna mu ni ko déedéet bàyyi laay ni ko diine denc wax ko ba muy ñetti yoon diine denc kooku jëlee nañ ko ci góor gi Ibra Booy ni ko ni daaw mu wax loolu ni ci bàyyi laay soññe ndaw ñi nag xam ngeen ni ndaw moom la yàlla bëgg ci lu nekk ndax dooleem ak kàttanam moo tax mas naa waxtaan ak benn tubaab bu jigéen mu ni ma seen polygamie bi li tax d'accord ma ci man ka mu ni ma da ngeen koy def ci façon boo xam ni du ngeen tenir compte ci yar seeni njaboot ma ni ko mais l'islam sant nu loolu nun ñi koy def xaj na dañu xamul pratique bu l'islam mais bàyyi laay kay li mu ñu wax ci fonk sa njaboot ak yor sa njaboot loolu siiw na ci téere ko bind ci arabe ak ci français mu ni ma daal ni ma ko gisee daal mooy ngeen yor benn man ko yor su ko defee ngeen mën a jox yàlla ay jullit yu baax ma ni ko jullit yu baax yi nekkul ci yor leen parce que yor bi yàllaa ko yor yéen ñi nga xam ni wax ngeen ni du ngeen def polygamie am ngeen seen polygamie ci seen façon parce que da ngeen di am kenn ba noppi am keneen ku daganul ba noppi nag seen doom yi ngeen wax ni ay doom yu ngeen teg ci yoonu jub ci kaw am ngeen alal mais seen doom yooyu yu bon yu nekk ñoo koy def ci àdduna ñooy lakk dëkk yi ñooy jàpp avion yi ñooy def lu nekk te loolu dégg gu leen ko ci nun waaye ba tey loolu mu wax ab jàjjale ci nun rek tontu nañu ko mais jàjjale ci nun ñu dégg ko ndax bu bàyyi laay ne yéen ndaw ñi jël leen jigéen ñi takk leen dafa bëgg ci seen jeunesse seen kattanu ndaw ngeen am ca ay doom ko defee doom yooyu doon doom yu am kattan te kattan nga dafay nekk ca xel ya ak jëmm ja ak sa digg moo tax nga xam ni jël ko ci sa ndaw moo gën moo ëpp avantage seetlu ko rek le meilleur de soi-même jox ko sa njaboot bu ko sànni ci àll bi parce que bu ngeen takkee ci ndaw rek njariñ yooyu yëpp ngi ci am na nag évidemment lu yàlla indi rek am na loo xam ni dina ci joxe exemple ngir ña manul na yonent yoo xam ni jaaruñu ci daal ci démb ndax yàlla sédd na ñi nga xam ni mënuñu waaw yàlla sédd na ñi nga xam ni mënuñu ñooñu ci yonent yooyu am na ci yàlla tudd ci alquran xam nañu ko waaye nag nee na yonent la borom may la sama def naa ko sang ci àdduna waaye daf ko feeñali ci alquran mu di yoon ci yàlla yaxya alayhi salaam noonu la ko yàlla waxee wa sayyidan wa xasuuran wa nabiyan la ko yàlla indee mais moom jaaru ci woon waaye nag exemple la ci doon joxe rek ngir ñi nga xam ni mënuñu ko man ngoo xam ni manu biologie la am na ñoo xam ni dem nañu nag ci wàllu diine amoon na démb ba wax ni sëy daal li gën daal bu fekkee ni da nga bëgg a jaamu yàlla rek man nga bañ a sëy su ko defee ñàkk sëy daal ci biir jaamu yàlla moo gën ñu ni leen lu tax ñu ni ndax jamono ya nga xam ni daan nañu digle sëy booba jamono alal yomboon na ci jigéen ñi seen jikko rafetoon na ba tax na daal léegi jamono yàqu na jigéen ñi seen jikko rafetatul te jarul daal ngay sonal sa bopp ci di leen jël su fekkee da nga bëgg a jaamu yàlla rek mën nga leen faa teg te jaamu yàlla ab dem nañu sax di jëli ji ay hadis yoo xam ni wax nañ ni yonente bee ko wax hadis bu mu wax ni xayru nnaasi baada al miatayni alxafifu alxaad alladi la ahla lahu wala walada nee nañ yonente bi noonu na ginnaaw bu gàddaay gi weesoo ñaari téeméer xam leen ni ka ëpp jàmm ci yéen daal mooy
sédd ku wéet ak boppam laa ahla lahu wala walada amul jabar amul doom mais daal ki def loolu mooy ëpp jàmm ñoom ñu indi hadis boobu ni yonente bee ko wax te indi tamit beneen hadis boo xam ni dañu wax ni yonent nee na yaati ala nnaasi zamanun yakunu xilaaku rajul ala yadi zawjatihi wa abawayhi wa waladihi yuyirunahu bilfaqri wa yukallifunahu ma la yatiq fa yadxulu almadaxila allati yazhabu fiha fa yahlik nee na yonent bi noonu na di ngeen dem jamono boo xam ni doom maanaam nit ki doomam ak jabaram ak ndeyam ak baayam ak njabootam danañ ko dugal ci loo xam ne du ca mën a génn ba ne na sóobu ci yoon woo xam ne dana ko sànq loolu yëpp weddiwuñu sax ni hadis bu am la weddiwuñu ko waaye ndax bu la neexee nga ni bu fekkee ni da ngay liggéey te li ngay liggéey yoroo ci kenn ah yeneen ci bee yaay kay ni kooku moo ëpp jàmm waaye nag est-ce que ngëneel ya am ci yor njaboot dana ko am c'est ça foofu la mbir ma ne weddiwuñu hadis bi naam ndax cité nañu ñu ko nettali waaye bu fekk mën na ko wax parce que am na bu fekkee ni yaa ngi liggéey di am sa xaalis te yoroo ci kenn ah sëriñ bi loolu kay yonent bi bu ne kooku moo ëpp jàmm wax na dëgg waaye mais est-ce que nag xéewal yi yàllay joxe ak nangul gi nga nangul yàlla ci tegoo gi mu teg nit ñi sëy est-ce que di nga ko am doo ko am parce que ñi wax loolu itam dëgg la joxe nañu seeni raison mais daanaka raison yi ci ëpp rek biologie la maanaam wala wàllu psychologie et dañu koy bañ a wax waaye am na ci ñoo xam ni ku ci mel ni Bishr ba nga xamee ni moom mu ngi ciy indi xalaatam daf ni daal ni ma ko gisee daal man moo di ni sama jikko mayuma ma yor kenn yaakaar naa ni ganaar sax bu ma ko yoroon danaa ko dóor ba xaw ko rey ah mais nga xam ni kooku wàllu psychologie la indi ci boppam te it wax na ko itam ba mu leer moom daal d'accord na ci hadis yi nga xam ni moom la gaa yi indi jële ko ci yonente bi waaye moom nee na hadis yooyu yépp du ma ci sax basé nee na li may basé daal moo di ni sama jikko bopp gaa yi indi nañu hadis yu ñu jële fu wér waaye man sama jikko bopp ci ni ko yàlla waxee nee na manuma ko ndax law kuntu aulu dajaajatan la xiftu an asira jalladan ala al jasad wallahi nee na ragal naa ni bu ma ilifoon ginaar danaa ko dóor ba xaw kaa rek ndax sama jikko baaxul kooku itam indi na te it yàlla bëggul koo xam ni yor na caractère boo xam ni du ci mën yor jabar du mën a yor jabar mais ba tax na daal kon li ci am moo di bu ci nekk sujet à réflexion la na nga ci xalaat bu baax waaye nag na nga jël donte la kenn la ngir sàmmoonte ko ak ndigal yi li ci bon daal mooy nga def démission mooy nga man ba pare ragal charge wala ragal coono ya nga ni dootoo jël loolu daal mooy démission te démission baaxul ci dara loolu rek lañ ciy bañ mais kon dénkaane li mooy ñu sëy te takk jigéen ñi ndax sëy bi yiwu adduna ak àllaxira rek ci nekk nee na bokk na ci njariñu sëy nga am ci doom ak la nekk ci njariñu doom yépp ndax nee na boo amee doom wér na la ni yokk nga maanaam def nga sa loxo ci ni yàlla bëggee ñu def ay nit ci àdduna yàlla dafa bëgg ñu def ay nit ci àdduna ne yow boo amee benn def nga ci sa loxo ne loolu rek njariñ la ci def ko nee na itam njariñ la ci soo amee doom mu di la dimbali ci sax mag fekkee ni doom ji dund na ne loolu njariñ la mais njariñ la itam ci bu fekkee ni jóge nga fi bàyyi fi doom ji te yaroon ko tekkoon ko ci yoonu jub mu di la ñaanal yàlla ñaan nga di la fekk si ne ba tey loolu sax njariñ la mais bu fekkee ni doom ji daf la jiitu sax nekk xale bu tuuti ci liiram wala xaleel bu toggagul jëf dem ne ba tey sa njariñ la ndax yonent bi nee na dana doon samram mu ëllëg